أشهد أن محمدًا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين الغر الميامين حملة القرآن والسنة الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العلي العظيم، فإنه وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصي نفسي وإياكم بالتزام تعاليم الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة، فبهما ننال سعادة الدارين في الدنيا والآخرة. قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنتي. أيها الأحبة في الله، إن أعظم ما أمر الله به التوحيد، وأعظم ما نهى عنه الشرك. فلأجل التوحيد خلق الله الخليقة، ولأجله أرسل الرسل، ولأجله أنزل الكتب، ولأجله خلق الجنة والنار، لتكون الجنة دار ومثوى للموحدين. جعلنا الله وإياكم من الموحدين، وجعل النار مثوى للمشركين، أعاذني الله وإياكم من الشرك. الحمد لله رب العالمين. بدران جتي الله سبحانه وتعالى، الذي بسنتي الله سبحانه وتعالى لجل تيرنت بي صلى الله عليه وآله وسلم لسنت يالا ديكو جيمبو ديكو ديكو جيغلو سوني باكا دي ياسل سرتو دي سيدنا امول كين ولا لن لون ورا جام تي دغ جامو غا دي نجورل نيري نياك جامو غا دي نجورل لركو يالا دي سيدنا مو يوني داوم لو جبل محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه moko yaral bopam tanal ko bopam mu nek mustafa nek mujtaba nek mukhtar yalla subhanahu wa ta'ala def ci mom limu bëgg def ci mom ginaaw bi yonne ñu ko mu nek kado bo xamantene aduna masul ko am neñu wa in tuti'uhu tahtadu su ngeen koy top di am du mom dong mo am garanti yalla joxon ko neñu ومن يطع الرسول فقد اطاع الله كيب كو توب يونتي بي ييغال نا يالا نا توب موم دونغ مو ام غارانتي يالا گينتي دوندم ني فلا وربك لا يؤمنون يالا موني ماغي گينتي سا بوروم يو محمد صلى الله عليه وسلم لا يؤمنون داري دوغم سين گم دو مانا مات حتى يحكموك فيما شجر بينهم لودول نيو يو لا نيو تان nga nek model di len wax di wara def ñukoy def nga len di téré ñuy bay bokk yi yalla ni yalla fayal sang bi ak wa kërëm ak képp ko xamanteni yaangi jema seen yaangi jema xéntu jubam ba bisu ko ci jé ginaaw gi di ñu di denk suñu bop di len denk ñu takko ragal yalla fu mëna nek te yek ne moy denkana li yalla len ko du jitu ñu at mu jitu sunu borom yalla ngi wax ci alquran mu ne denkon na xet yi fi jitu won moy yi fi jitu xet muhammad sallallahu alaihi wasallam mel na xet nuh isa musa
ñoñu rombol fi xéet yooyu yàlla mu ne dénkoon naa leen mbir te loolu laa leen dégg yéen xeetu Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeekaane la lan la yow yàlla? Mu ne an ittaqullah, na ngeen ragal yàlla di def samay digal di bàyyi samay kër. Waaye maa ngi leen di dénk sama bopp mu gàttal ñu lii di wax ne ñu tënku ci alquran ak sunna ci ni ko saxaaba yi déggee te ñu xam ne suñu jàmm tey ak suñu jàmm ëllëg mënuñu koo am fu dul dund ñaar yooyu. Amul feneen fu nit mën a amee geneen njub bu dul jublooti. Mooy ki nga xamante ne képp ku juyeeg moom rek dëng, képp ku juyeeg moom nekk ci jafe-jafe. Moo tax suñu borom yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran karim wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Képp ku dummoo yu alquran gi, alquran kannaar caabi bi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yàlla mu ne wa anzalna ilayka dhikra litubayina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Maa wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi li ma wàccee ci moom. Moo tax li mu wàccee ni am na kon lu ñuy leeral, am na la koy leeral. Li ñuy leeral mooy alquran. Lan moo koy leeral? Moom mooy sunna. Utiitu alquran wa mithlahu maa. Mbokki julli ci mbokki doomi day yi nanu xam ne inna a'dama ma amara allahu bihi tawxid. Li gën a rëy laa ilaha illa allah moo tax yàlla wàccee ay téeréem. Laa ilaha illa allah moo tax jaami di taxaw ëllëg ci kanamu yàlla. Laa ilaha illa allah moo tax yàlla defar aljanna defar safara ngir aljanna nekk dëkkuwaayu wa laa ilaha illa allah yàlla nañ ci yàlla boole. Waaye safara nekk dëkkuwaayu ñu contrôle laa ilaha illa allah yàlla nañ ci yàlla musal. Waaye bokk yi laa ilaha illa allah du kàddu rek bu ñuy wax suñuy làmmiñ bu jàpp, waaye kàddu la goo xamante ne dañ ko war a fas, kàddu la goo xamante ne suñu waxee dafa war a feeñ ci suñuy jëf, suñu defee dara dafa war a feeñ ci suñuy jëf, suñu jëflanteeg nit ñi dafa war a feeñ foofu, dafa war a feeñ ci suñu nekkin, dafa war a feeñ ci suñuy pas-pas, dafa war a feeñ ci suñu jëflante, dafa war a feeñ ci suñuy jikko, dafa war a feeñ ci suñu jënd ak suñu njaay, dafa war a feeñ ci lépp. Loolu mooy laa ilaha illa allah. Mbokk yi nañu yëg ne laa ilaha illa allah mooy cosaanal àdduna bi. Moo tax suñu borom yàlla wax ci alquran alquran alkarim كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. يلا من مني نيوم نيب كان الناس أمة واحدة آدم بيكو يلا يوني مو أم في أبدين باي في هني ديو ابن عباس مني جوني أب maanaam junni at nit ñëpp ci wéetal yàlla lañu nekk. Naam Bakar amoon na Qabil ak Habil, xam ngeen problème bi. Kenn ki rey na moromam loolu Bakar la, Kiñaan am na li tax mu rey moromam Kiñaan ci la. Waaye ànd ak loolu lépp waa adduna bi ñoom ñëpp ci tawxid lañu nekk. Allahu akbar. Ñoom ñëpp yàlla dong la mu doon yaakaar, moom dong lañ doon ñaan, ci moom dong la ñuy xettaliku, moom dong la ñu ragaloon, moom dong la ñu doon bàyyi xel. Moo tax dundu adduna bi junni at yi njëkk yi adduna bi dafa neexoon lool. Jaami suñuy giñ ci yàlla lañuy giñ, suñuy wéeru ci yàlla lañuy wéeru, suñuy xettaliku ci yàlla lañuy xettaliku. Moo tax yàlla mu ne kaana annaasu ummatan waxida. Mu ne bi mu demee nag ba ixtilaaf am, ba wuute commencé am, ba bokkaale commencé am, fa baasa allahu ci la yàlla yónni nag yonent yàlla Nuux ngir mu ñëw réparé li yàqu woon bi. Moom mooy tawxid gi commencé di yàqu. Te dañuy wax kat xam-xam lu mu gën di néew lëndëm di gën di fés, waaye tamit xam-xam li mu gën di feeñ lëndëm di gën di la néew.
gudi soñu ci jakk ji nga yara torsu bu ndaw nga taal ko ci jakk ji dina leer way du leer bu baax lan motax du leer bu baax moy nitu kay bi mo new doole way su fekke na lampu bu am doole la lende bi day dem motax yalla di wax ne qul jaa al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa mbok yi yoonent yalla no wax mu dal ci aw nitam kenn xamul lu tok ay nit du bax jaawon fi wad suwa' yahuz ya'uq nasr nekon ay wote kat nekon ay warasatul anbiya taxaw tek sen tank ci fi yonent bi adama tagon dankam di wote jeme ci wetal yalla di wote jeme ci magal yalla di wote jeme ci jox yalla limu mom gem na mom dong mo xam kum ko la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghayb illa Allah gem na ki joxe di xagne kenn la moy yalla gem na ki teralate di soufel kenn la moy yalla gem na ki yore mbiru jami kenn la moy yalla li la kilifa yu bax yi taxawé di wadak suwa'at yahusak yahufak nas waye bokki yore tibi sallallahu alayhi wa sallam muné yalla subhanahu wa ta'ala nena inni khalaqtu ibadi hunafa sama jami bima len di sak di ñoy ñew nek ay wetal katu yalla tax te gis nga ñun ñu nek ci jakk ji ak ñi nek ci aduna bi tay ak ñi jotta faatu ñi ak ñi dara ñew ba bisu becc di jot bis jotor na yalla genné ñu ci diggal suñu mam adama tek waye am lu mu wax ñun alastu bi rabbikum qalu bala yalla mo ne ndax du ne may sen borom ñun ñi ñepp amana fatte nañ ko ñun ñepp ñu and ne ko ah kay ñu yalla ci alamul arwah ne ko wallahi ya sun borom alastu bi rabbikum andax du ne man ma yello ak wetal andax du ne man lañu wara jaamu andax du ne dañ ma wara jox lima mom kenn waru ko xëccu man waru ñu ci jël di jox keneen wa aduna bi yeb ñun ñep ñu and ne ko bala yalla mu ne kat shahidna an taqulu yawm al qiyamah inna kunna an hadha ghafilin fexelen ba buma dajje ak yeen kero yawm al qiyamah ngeen wax dañu fatte won lolu wala dañu reere won lolu kon mbok yi nonu la tawhid commencé di wagne ku ci kaw suuf ci yalla si yonent yalla nuh ñew mu nekk def nako jëri waye le gëna yéme shaytané nax ñooñu di la gis ngeen wadak suwa'at yahus ko am lu muy ñaan demal ba ci seen bëre bi nga ñaan génération bobu ñew iblis xam lo ña ca top ne len gis ngeen ñi li tax seen mami fonkon len yëkëti won len yëg len ne ñi ñoy bara droit wu yalla ci aduna ñi lu yalla def ci aduna bi ci ñom lay jaar waye yëg len ne lolé dina fokk ngeen jokk ci ñom ñu jokkale len yalla gay commencé am ay wasaat yu dem ba mu yegg génération yi di dem iblis xam lo len nak ñi ñoo yore aduna bi ñi ñoy borom kun fayakun ñi ñoy def di dindi yegg len ne ñi ku jaaru ci ñom sa dara du bax kon gis nga mbokk yi eppal baax al ghulu fi salihin lu yaq ci diina rek mom moko lat moko yaq al ghulu fi salihin mo yobbe nasarani ñu dem ba na isa yalla la lolu tay kaddu yu mel nonu ngay deg ci ñi nga xamantene neenañu ay julit lañ waye bokk yi li waral kaddu yi moy ben video bo xamantene mu ngi ci internet bi bi mu amé at yaa ngi bëgg yag tuuti ben lamb bu amone filé ci Casamance am ay journalist yi jige won Dakar ngir dem fekke ji lamb waye bokk yi biñu démé ba dugg ci allu Casamance bi am ay samba boy yu songu auto bi nga xamantene ci le journaliste yi nek waye da gëna yéme biñu songé auto bi tiré ay sox tiré ay bal am ci kenn ci journaliste yi ndaysan bal bi dal ko ci tank bi dam nga gis dérèt bi parce que comme dañu yoron ay caméra ñu jël ko so gisé waji ak ni dérèt bi di touro ak ni muy yuxo yaakar na kenn ku nek ñun lamu doon xaar ci mom moy la ilaha illa allah subhanallah yow yalla xet lima way mbok yi tax xam ngeen lan la doon wax woy diw walu woy diw dimbali ma woy diw xet lima di wo ko xamantene neenañ moy serigne mbok yi kok man na fofu lo
koku su fekkon ne man nako xet li dina wuy ji yalla bañu necc tontu bi mom moy dede way li gëna doy wa moy ñu jël ko yobbu ko setu wo mu nekk fa daanaka ab dir batane tele ba dem seti wat ko moy desestivi biñu deme ñu caméra wat ko laaj ko jamm yaramam ah mu sant lol ci nak ci ni mu yore ñu tégalat ko film ba ko jëlawon né ko yaangi fatali guli xam nga lan la ci tégam deug deug diw ma koy sant deug deug diw taxaw na ma deug deug diw jappale na ma deug deug diw dimbali na ma fatte borom asaman ak suuf mi nga xamantene mom moko mu ci man bokki lolou lu doy war lu melni di bayiko ci li nga xamantene mom moy abdul yaronti alayhi wassalatu wassalam ñoom ñep ay reetal kat yalla la woon